salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. di leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah seet. ñu wax ñi dañu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi pour abonné wu si suñu chaîne wax ci xam-xam. ñii di commenter ci chaîne bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax dina wax ne adresse moo nekk fële ca cité Aline Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëw ba si jumaa ji rek boo ñu woo ci numéro yi ma la jox muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 boo ñu jot rek mën nga ñu envoyer message si WhatsApp bi lu ci mën da am incha allahu rabi sëñ bi dina doon sëñ bi kii dafay wax ne dafa am dafa war a takk soxna ci fan yi waaye daal kattan bi dafa xaw a néew lool mu bëggoon daal di dégg ngay waxtaanee garab akasa bi mu bëggoon na xam nu muy demee akasa bi. waaw wàllum akasa bi nag surtout sax jamono ji akasa bi boo gisee léeg-léeg nit laaj akasa nu jox ko akasa ba noppi daal di ci rax alde bi am na lu tax. waaye alde bi kooku benn émission la. waaw ndax akasa bi léeg-léeg nga jox ko nit nag mu lay laaj lan moo waral. biiram di daw. waaw te nag garabu kàttan fii laa la koy wax képp ku la ko jox bu dul garabu tubaab yi. képp ku la ko jox ne la garabu wolof la kàttan te biiram daw lim ko jox du garabu kàttan xaw ma garabu lu mu ko jox. ndax am na ci ñoo xam ne dañuy jël comprimé tubaab yi dëbb ko rax ko seeni saafara jox la butéel moo tax de nangoo jël sunguf bi naturel nga koy gis. waaw ndax gars yi dañuy jël affaire def ko butéel nga ne non nangam saafara fekk du saafara. waaw man am na benn butéel boo xam ne mës naa ko ci gis mais butéel boo xam ne li ci nekk dafa rose. xam nga ni lii du garabu wolof. waaw garabu wolofu kàttan gisaguma ci bu rose. mën na xonk coy nga xam ne xay lañ ko defaree. nga xam ne lii kat garabu kàttan ji kat. dafa xonk wala senjeñ. waaw nga xam ni kii garabu kàttan la. wala mu jël forme lu mel ni lu ñuul. xaw marron foncé nga xam ne bii garabu kàttan la. am boo xam ne day weex tàll boobu ñu ngi koy defee kati jànkum. kayta bamba mooy katu jànkum kayta bamba lañ koy defee. garab gu raar la nag waaw garab gu raar la kayta bamba ñu ko mën sax liggéeyee ci garabu kàttan bariwul. waaye boo xasee defal nit ci garabu kàttan amul lu ko man moom boo ko defaree ba pare sax mag ñi dañ naan nañ si defaale suukar moo waral nga gis ku ko mar ba noppi mu saf sàpp suukar. mu ne garab gi doyut waaye mënoo koo jox ñëpp ndax diabétique yi ngay sóor. dégg nga te garab gi moom si boppam dafa saf suukar nga dolliwaat ci suukar mu gën a yéemeeti. dégg nga moo tax moom mu doy waar lool te noonu la baaxee si kàttan. tey nag dina am lu ma maye ci wàllum kàttan ñi nga xam ne amul te mënuñoo ñëw. yooyu produit naturel la nga mun a dem wuti ji reeni di ko naan. dana yéex nag delloowaat la en 100% mais dana la téye benn par benn di la wommat. ba li nga soxla ci kàttan di nga ko am ndànk-ndànk. te léeg-léeg ndeysaan nit ki li koy gën a téye ci kàttan du daara xam nga lan la. dafay amee colopathie ba noppi amee hémorroïde interne. dégg nga moo war a wàllu kàttanam day doy waar trop. moonte xam nga ni ataaya bii ku ko xam dëgg am noo koy ataaya doo mës a tële. waaw xam nga yàlla moom bu leen di jàng gis nga ataaya bi. boo bàyyee ba deuxième nga jël sungufu jinjeer daal di tàngal ndox ba mu tàng nga def ko ci sungufu jinjeer wala jinjeer bu tooy bi nga wal ko. boole ko moom jël loolu da bàyyi ko noonu mooy fënaxal ko mooy fanaanal ko. ba mu fanaan soo xëy suba nga segg ko boo ataaya ba àgg ci deuxième nga jël si loolu noonu nga seggoon nga toog def ko ci. loolee dafa baax ci góor. day maye kàttan te képp ku koy jëfandikoo doo ñàkk kàttan. waaw sunu benn gone moom tàngal jinjeer rek la ciy sànni ma ne ko ba tey benn la. taaya nga fëraxal kat benn la. dégg nga moom jinjeer moom boo ko jëlee boole koog limon boole koog lem. sa waay loolu beneen mbir la. jinjeer ak lem rek ku koy mat sax ngóor a day dëgër këcc. waaw tey. ku sunu borom dogal nga bëgg ngóoru gu dëgër da ngay wut reenu senjeñ bu tooy bi nag moo gënul ñaari reenu mbàcci coor ñaari takk rek doy na mbàcci coor moom ay takk la ñaari takk doy na reenu sump ñaari reen
nga jël loolu boole ko ci benn butéelu Evian bu nekkee nit ki amaale jabet boobaa da ciy defaale reenu sap-sap muy reenu mbuum da ko ciy defaale boolee ko ci ak reenu mbër buuf gis nga yooyu bu ko ci boolee muy reenu senjeñ reenu sump reenu sap-sap reenu mbër buuf ak mbàcc coor mu boolee ko xooj ko di ko naan ñaar mbaa ñetti fan doy na mu changé mu wutaan mu defaat saa waay loolu beneen mbir la ndax reenu mbër bëf kase de baax na ci kuy amee colopathie wala koo xam ne hémorroïde da koy délégué bu baax te am na ñoo xam ni seen gaaw àgg seen biir bopp la ndaxte am na ñoo xam ni seen boppam ñoom dañoo faible ndax ñoom bu ñu génnee lu ñu gis xool te loolee muy erreur bi gën a mag ci àdduna dama koy wax suñu benn gone ma ne ko nit ki bu bàyyiwul xalaat yenn yi bu yàggee moom ci biir boppam dana tardeel boppam dana tardeel la nga xam ne mooy avenir ndaxte li ëpp solo ci dundu doomu aadama mooy nga fexe ba xalaat buy nekk sa biir bopp na doon xalaat boo xam ne daf lay mën a jariñ waaw kon akasa bi tey jii ku suñu borom dogal nga jëfandikoo ko niñ la ko santee da nga am tawféex da nga ci am xéewal bu baax a baax te doon na mbir moo xam ne tey ki nga xam ne day amee jafe-jafe wu nekk mën a maîtriser boppam mooy gaaw àgg ba mu ëpp am na ci boo xam ne nit ki day gaaw àgg am nit koo xam ne day ëpp mooy moom bu kiiwee rek pare na waaw bu kiiwee rek pare na léeg-léeg te loo xamul ci akasa bi nit ki day sëy di gën a am doole muy gën a dëgër da ngay dem ba nit ki ngeen jéggal ma ci kàddu gi ba mu daanu ba noppi awra bi du wàcc loolu mës nga koo gis ci garab xam nga loolu yombul dem ba deuxième bi xanaa foofu la waral nga gën a woyofee mu gën a yokku kàttanam moo waral ñuy laaj lan moo tax ñoom fan yi seen ñuy lekk lu bari du Europe gi ñu nekk akasa bi mooy def noonu xam nga lu tax fayaar gàcce ne xam nga fayaar rek boo koy naan yow daf lay lekkloo te doo amee problème mu ay ulcère ak yooyu yow mii mbaa pëyiso kii woo corona woo dañu koy toxo rek sama technicien bi waaw muy soxa dëkk ndeysaan léegi nag yooyee dafay am léeg-léeg nit ki da nga ko koy jox muy lekk gu métti goo xam ne moom da koy jaar fekk akasa gi fayaar ba ca nekk la xam nga lu tax ñu def ci fayaar bi biir buy daw bi la ñuy bañ mu ëpp dégg nga moo waral ni commencement boo ko naanee gis nga sa biir xam nga lu tax biir bi di daw tëccu gën gi dëgg mooy raxasaale biir bi mooy waral bu amee colopathie daf koy dindiwaale waaw moo tax gis nga sama garabu hémorroïde boo amee colopathie daf koy dindi bu nekkee garabu akasa bi day fajaale colopathie loolu mës nga ko gis garab ko te akasa bi loolu rek laa la ci mosal même tànk yi tàng si suuf si suuf akasa bi da koy faj macha allah da koy faj bu mu wér sax waxuma la fajantu da koy faj bu mu wér waaw da koy faj nit ki nga xam ne tey jii day am problème mu ñàkk a nelaw gisoo akasa boo ko naanee ni ngay gémmantoo waaw daf koy faj léeg-léeg nag nit naan ko te di nelaw ba noppi doo sëy ndax ñu bari dañoo jàpp ne akasa bi garabu sëy kase la déedéet li mu lay fan na sëy li ko war a préparer pour nit ki dafa bari wér gu yaramam ñàkk sonnam ak ñàkk stress am stress nag dafa am garab yoo xam ne mag ñi dañoo dem ba xam ne yii day tax nit ki yaramam day relaxé waaw li tubaab nag relaxé mooy dal yaramam daf koy def waaw mag ñi boolee garab yooyu moo tax akasa bi fukk ak benn garab yi ñu koy liggéeyee beneen mbir la moom rek laa la waxal buñ ko Sénégal suñu docteur yi état may ñu ñun autorisation ñu ñëw rek ñu indil leen ko defaral leen ci benn sachet rek war leen ak ni ñu koy liggéeyee ñu defar ko ba mu baax teg ko ci pharmacie sa waay wàllum ngóor a jeex si réew mi da nga ko dégg ni Sénégal amul benn góor bu ñàkk kàttan dégg nga gis nga alde xam nga lu tax mu yéeme alde ñetti garab a ko séq te ñetti garab yëpp a yéeme waaw du ma ci développé sax ma ci développé nit woo na ma bëgg koo jàng ma ne ko mukk ci àdduna xalaatuma ko sax nit ñi nag soo waxee ñu ne la moom mën akasa mais roy du nduraw piir waaw roy du nduraw piir yow tey dama lay jox benn misaal garab gi tax akasa di dox dëgg mooy baasu alde te garab googu tuuti laa ci defal si akasa bi tuuti li ma ciy def sax si akasa bi du bëri akasa mën naa jël benn bu nekk jël si 2 kilos mélange
mais garab googu li ma ci jël matul daanaka ay xaaju gën waa liibar lay mat. ma boolee ko ci ndax garab googu day réparer nit da koy delloo comme ku musut sëy. surtout ndaw yi nga xam ne dañoo foowee seen bopp. da koy delloowaat. waaw akasa nag jigéen du ko naan alde jigéen du ko naan. surtout nag bu ëmbee. su nekkee jigéen duy naan akasa day dem ba commencé baat bi mel ni baatu góor. waaw même ay faas nii sax daf koy gaaw a commencé di am waaw. dégg nga. waaw moo tax garab yi duñ ko jox. moom suñ ko doon weccoo tey gi ñaata lañ koy weccoo ci kër gi akasa bi 35 000 40 000 waaye xam naa ne 50 000 la jëm. la semaine bi moom laa ko naroon yokk. waaye xam naa ne loolu dañuy bàyyi ba semaine prochaine. incha allah dégg nga incha allah ndax dama ci am commande bu mag. te man xàmmee ma ko jël benn fukki paquet. man amuma ba yooyu man li jëntu ma dunduma ko sax. ki jël benn fukki paquet laa yemale. waaw léegi nag commande boobu bu demee ba noppi. après ma xool nu ma ko yokkee ndax moom waxaguma ko dara. dégg nga waaw incha allah yal na yàlla barkeel. amiin xam naa ne li maa ngi doog comprendre sama xarit bi jaxate. saa yu ataaya rek muy jël jinjeer bi di ko def ci ataaya ji ndekete secret bi la ñu doon nëbb. xam naa sama ñaari techniciens yi xam ne ñu ngi waaj a takk soxna. xam naa ne akasa bi moom dina baax si ñoom. waaw di la wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aniso bi nekk Golf Sud soo ñëwee ba si jumaa ji la boo ñëwee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 wala nga envoyé ñu message si ñaari numéro yooyu bu nekk am na ci WhatsApp lu ci mënta am na sëñ bi dina la toll ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.